mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ba léegi rek ñu ngi ànd ak Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café si dernier jour ci weeru koor gi muy 30e jour ci weeru koor gi ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye ba léegi rek café gi nekk noonu ginnaaw bi nga xam te ni lu ëpp ci café gi noppi na bañ distribué ko yóbboo ci mboolem site yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Xaadimu Rasuul ñu gis noonu jëwriñ Lamin nekk noonu ci kaw machine bi tarkalla di fas yéene la ci des as ñëw ñu tàngal ko mun koo yóbbu ci mboolem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye nag café gi nekk nii ndeysaan ci ñaari mbana yi nga xam ne moo nekk ci kaw machine bi ñu jaajëfal baax suñu daam café waaye di jaajëfal baax mboolem personnel bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la àndal ñu gën ci ràññee suñu Maam Mor Masamba muy borom café Touba lay naan waaye di jaajëfal baax Serigne Saliou Ndour Serigne Massamba Diop ak mboolem personnel bi waaye nag ku ne xam na ne équipe bi nag moom ñoo faree ci dagg mburu ak jiw muy jëwriñ soxna yaay lawa suñu yaay maam bu sa nger jëwriñ Baye Talla Gueye nga xam ne daanaka bu daggee ba diw ba noppi rek dañ koy jébbal Baye Talla Gueye ci yar ga ak teggin ga yor kaye bi nag fas yéene lii mbooleem commission yi nga xam ne yàlla dogal na ñoo ne fii ci résidence Xaadimu Rasuul kenn ku ne loo war a jot ci mburu incha allah dañ fas yéene mu weer di fay dem balaa waxtu bi doog a jot mburu maa ngi noonu waaye nag mbokki taalibe yaa ngi noonu di jiw mun diw mën a indi ci table bi macha allah ñu jaajëfal baax suñu Baye Talla Gueye ak mboolem personnel bi nga xam ne yàlla dogal na ñoom la ñu àndal fii ci résidence Xaadimu Rasuul waaye nag suñu mbokki Baye Fall tarkalla macha allah nga xam ne bu ñu indee ndog ba noppi ñenn ñi dañ fiy jaar yàlla leen defal trange yi muy café gi macha allah ginnaaw ba nga xam te ni nag Baye Fall yaa ngi nii waaye nag café gaa ngi noonu ñuy naan ñu leen jaajëfal waaye nag sécurité yi nekk yi nga xam ne tarkalla lalu bii mooy lal bu feree ci Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café leen fàttali nag tey ji mooy 30e jour ci weeru koor gi édition 2026 ñu ànd ko Ahlu Café TV waaye nag Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café nekk nii di doon Serigne Modou Fatou Khari Serigne Modou Fatou Serigne Massamba den dag nag mbokki boppam yi tarkalla macha allah ñu jaajëfal baax a baax mbooleem personnel bi xam ne yàlla dogal na ñoo fi ñëwoon ñëpp rek ñu leen jaajëfal baax a baax waaye nag suñu Moustapha Dieye nekk noonu waaye nag di sant ak di gërëm mbooleem mbokki taalibe bi xam ne yàlla dogal nañu ñu ngi doon fii seen ñax ci liggéey bi nga xam ne tarkalla macha allah mooy liggéey lu borom Tuubaa jaar ko Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café moo xam saako si wóor la moo xam addiye la moo xam ak anam bu mu mën a doon man moo xam ne Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café tarkalla macha allah moo ngi leen di sant moo ngi leen di gërëm def di am solo bi nga xam ne ñu ngi ko doon ànd ak Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café biir li nga xamante ni moo di weeru koor gi tarkalla ñu jaajëfal baax sécurité yi waaye di jaajëfal bu baax a baax organisateurs yi ndax bu lépp sottee rek kon ñoom la waaye nag di beral cantit nag sunu mbokk yi nga xamante ni tarkalla macha allah saa suñu dugalee vidéo ñu ngi topp ci internet bi nga xam te ñoom tamit amuñu seen fay leen ñaanal baax suñu borom defal leen tawfeex nga xam ne tey jii moom tey kàddu sant rek lay doon vidéo yëpp rek tarkalla ndax tey mooy cappaandaw bi 30e jour ci weeru koor bi waaye nag Ahlu Café Touba yokk baa ngi nii suñu naar nekk noonu ginnaaw xam te ne mburu yi moo nekk nii ñu fas yéene ko diw noonu macha allah nga xam te ñu ko diwoo ba noppi rek tarkalla daal ci mën a jébbal Maam Cerno ñu fas yéene ko yóbbu ci lal yi kon ñu ngi jaajëfal baax soxna Ndeye Kanté sëñ ma dikkee ak sëñ naar ak mboolem personnel bi xam yàlla dogal na ñoom lañ àndal fii ci résidence Xaadimu Rasuul ñu Ahlu Café Touba yokk ba suñu saal yaa nekk noonu waaye di saat bi nekk nii tarkalla nga xam ne tey jii nag mooy dara ñett ci weeru koor gi te nag moom ñu sant ñëpp rek moo leen commission yi waaye mën a jàppee ci liggéey bi leen sant leen gërëm ci Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café waaye nag jëwriñ yi nekk nii soxna May Bousso di jëwriñ daayira Ashaabul Jannati waaye nekk Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café waaye feggoo Soxna Maam Jaara Mbacké direct Soxna Maam Asta Mbacké di yaay faalam suñu yaay soxna Ndey Mbaw tarkalla moom tamit suñu yaay Fat Jaañ suñu Xaadim suñu naar suñu Maam Cerno suñu Maam Cheikh bu ñu leen limee rek dinañ mën limaale mboolem jëwriñ suñu Baay Faal Mbay suñu Basiru Njaay Baay Faal teranga yi nekk nii waaye nag tarkalla kon xam ne tey nag yàlla aaye waaye nag lal bi dafa muxtaar nga xam ne tàngal rek tàndarma ak lépp ci biir yàlla waaye boobu dara tànga soo koy naale tànga loolu maam day joxe day joxe tànn ma joxe tànn macha allah waaye yàlla mën a aye wallaay tey la fanweeri fan ci weeru koor wallaay feggoo suñu jàmbaar yi Soxna Maam Asta Mbacké Ahlu Café soldaaru borom Tuubaa bi yàlla fi yàgg yàlla na wér feggoo Cheikh Mouhamadoul Mountakha Cheikh Soxna May Muna Bousso mu baax mi ak Soxna Maam Jaara Bousso ak mère Lo mu baax mi nga xam ne ñoom ñëpp Soxna Ndey Mbaw ñëpp murid yi nga xam ne Soxna Jaara moom daal liggéey bi say xarit tàmbali nañ ko ci bismillaahi rahmaani rahiim àgg na tey ci alhamdulillahi rabbil alamin maa ngi ñaan déwén jàmm nag yàlla nañ ko gën a jàkkuñ ko mën soxna si yàgg fekk ñu lool Amadou Bamba na ngi lay sant bu baax a baax yow di ñaan yàlla sa média bi yàlla na bokk ci média yi gën a siiw ci àdduna bi ci daraje Seexul Xadiim ndax yaa ngi liggéey Sëñ Tuubaa lu yaatu lu am solo loo xam ne yaatal gi tax na ñu bëree bëri di dugal seen loxo ci liggéey bi ñu ñaan sama borom guddal fan baax a baax sant nañ baax
waaye nag sunu yaay fa jaaj nekk noonu di kenn di jàmbaar tarkal la ñu koy jaajëfal baax a baax ci liggéey bu am solo bi waaye rek mbokki taalibe yi nii rek toog di taaxirlu kii seeni kaas seeni mburu tarkal la sàppay soxna ñu nekk nii leen fàtte rek fii nag mooy ahlu café Touba yokku ba nga xam te ni bu ñu ne yokku yi rek mooy ñoom ñoo nekkoon sorol yi nga xam ne moom la Cheikh Sidi Makhtar doon defar waaw te daaw ak ren ñu ñëw fii ci résidence Khadim Rasoul waaye nag ku ne xam ne ne ñoom ñoo fare fii ànd ko soxna Mame Issa Mbacké ahlu café te lépp muy benn liggéey ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm leen wax ne rek tarkal la macha allah déwéniti rek di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ñu fekk waat déwén di ñaanal soxna Mame Issa Mbacké ahlu café